أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di yaatal xeltuyin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi balu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq tey ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di ñëw di waxtaan ak yéen ci benn xadis boo xam ne bu daw yaram la bu doy waar la ndax xadis bi day ki ñu ko nettali mooy Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na moom day dafa ànd ak soxnaam siidi saydatuna Fatima radiyallahu anha ñu seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko muy jooy yu tara tar ñu ne ko yow sang bi yow mi yàlla yónni ana sa jooy yu metti yi lan moo ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen guddi gi ma rañaanee bàyyi ko ca masjidul xaraam ca Makka dem ca masjidul aqsa ca Palestine jóge fa yéeg asamaan bu njëkk bu ñaareel bu ñetteel bu ñeenteel bu juróomeel bu juróom-benneel bu juróom-ñaareel ba yàlla jegeel ma foo xam ne kenn musu faa yegg ma visité àjjana ak safara keroog day ba may visité safara gis naa fa ay jigéen ñoo xam ne ña nga leen di mbugal yoo xam ne na mu tare ëpp na mu méttee itam jéggi na dayo loola laa fàttaliku may jooy te la ca gën a yéeme kat mooy jigéen ñooña su fekkoon ay yéefar lañ sax nga ne jaaxle gi des waaye li gën a taral jaaxle gi li gën a yokk ma sëngéem mooy ñooña day ay jullit lañ doon tuddoo mu mel ne lu mat a xam la ngir képp koo xam ne mi ngi woon ca bàkkaar yooyu waral ñuy mbugal jigéen ñooñu mbugal yu tar yooyu képp ku ca nekkoon mu xam ne bàkkaar yi day du ndam te du jur mujj gu rafet fii du ko jur fa ñu jëm mu teel koo bàyyi képp koo xam ne nekku ca woon mu xam ne kon ma ngi ca yoon wa mu gën a yokk ak mooy tandikoom ñaar yi rek moo ca am solo mbokk yi ngir bañ a jël temps bu yàgg dañu koy résumé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki mu njëkk a gis mooy nee na gis na jigéen goo xam ne karawu boppam ga ca lañu yeew ay càll la ay chaînu safara chaîne yoo xam ne ña nga xonq cur mooy ña nga rouge chaîne yooyu lañ yeew ca seen karawu bopp ba takk leen ci garab goo xam ne ma nga tiim safara ñuy langaamitu ca biir safara di leen lakk ba seen yuur ga di bax ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waay mbugal mu metti mii jigéen ñii ñu koy mbugal ana lan lañ doon def ci àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy jigéen ñi nga xam ne bañ nekkee ci àdduna muuru ak ku leen rey lañ yemale woon musóoru ak ku leen duma lañ yemale woon buñ daan dem ca boutique ya ca marché ya ca grand place ya ca takk ya ca anniversaire ya ak réception ya ak ngénte ya ak céer ya boppum neen rek lañ fa daan demee looloo tax ñu mbugal leen mbugal mu tar mi yeew seen bopp bi muy symboliser nañ doon wuññee seen bopp yi nañ doon feeñale seen bopp yi ca àdduna muy catégorie bu njëkk bi mbokk yi catégorie bu ñaareel bi mooy gis na jigéen goo xam ne dañoo tawwi làmmiñ wa di xëcc muy gudd ñuy xëcc muy gudd di xëcc muy gudd ba làmmiñ wa nekk ay mètre ñu daal di jël làmmiñ wa takk ko ca garab ga muy langaamitu ñu koy mbugal yu tara ñu ne waaw jigéen googu ana lan la doon def ci àdduna bañ mbugal ko mbugal bu tar bii mu ne su ngeen xoolee nañ ko def rek seen xel war a dem ca lam def daal ne du làmmiñ wala ñu taaw yi ñu ne ko waaw mu ne loola mooy wane ne la mu def bañ koy mbugal moomu ca làmmiñam la ko doon defee mooy jigéen ñooñu nga xam ne buñ toogee ca grand place ya neex deret lool buñ gisee seen xarit ya neex deret lool buñ nekkee ca dëkkandoo ya neex deret lool waaye bu seen jëkkër wàccee bañ wéet ak moom ca néeg ba du dégg lu ko neex duñ ko taajal añ duñ ko taajal reer duñ ko taajal raxasu duñ ko jox ndox wala sax buñ demee ba mënuñ koo ñàkk taajal añ ak reer wala raxasu dañ ko koy taajal ànd ak wax ju sew
ak jëf ju sew a sew mën naa am sax nañuy taajale añ wala reer njëkk ya ak goro ya mooy gën a rafet sax nañuy taajale añ ak reer seen jëkkër ya. nee na jigéen ñooñu nga xam ne daawuñ may seen jëkkër jàmm fu ñu toll rek di ko wax ay wax ju sew di ko xas di ko rusloo nee na ñooñu lañu tawi seeni làmmiñ ba mu nekk ay mètre ñu leen di mbugal ca safara sax muy lu doy waar. ak kanaat mu ne beneen catégorie bi mooy jigéen goo xam ne dañoo takk ween yi ci boppam lañu takk ba mu dëgër yeew weenee ca garab ga muy langaamiti ca safara sa. ñu ne mooy ñan ñu ne mooy jigéen ñi nga xam ne buñ masaana tëdd ak seen boroom kër ba seen boroom kër soxla leen ñu koy tere seen bopp di ko xañ seen bopp wala ñu koy chantage naan ko jox ma kayitu kër gi wala jox ma 100 000 francs wala 200 000 francs wala bul takk ñaareel boo ko deful rek boo ñu ko nangulee ñu jotee ak ñun waaye boo ko nanguwul doo jotee ak ñun. kon jigéen ñi daan tere seen jëkkër seen bopp ñoom lañu yeew seeni ween ca safara sa di leen bugal muy lu doy waar. am jigéen goo xam ne dañu xëcc tànk ya indi ko ba ca ween ya jël bopp ba jël ñaari loxo ya indi ko ba ca bopp ba déggu leen ma de jigéen gi dañu jël ñaari tànk yi indi ko ba ca ween ya ñu yeew koog ween yi jël ñaari loxo yi aj ko ca bopp ba booleeg bopp ba yeew mel ne ginaar bu ñu njoñ. yemuñ foofu waaye ñu ranger ay jiit ak i jaan ca yaram wa jiit ya di ko fett jaan ya di ko matt te jiit ya tol na ne nagi fii jaan ya tol na ne gëléemi fii te ku ci matt dangar ja dina am ak moom juróom-ñaar fukki at muy 70 ans te dangar ja du sedd mukk ñu ne jigéen gii day nii lañ ko def. ñu ne waaw jigéen gi lu tax ñu def ko lii lan la doon def ñu ne mooy jigéen ñi nga xam ne jànguñu woon nu ñuy sangoo set jànguñu woon nu ñuy sangoo farata dañ daan yore règle ba seen règle arrêté duñu sangu set dañ daan joteeg seen borom kër ba pare duñu sangu farata moom daal sangu farata xamuñu ko woon. kon mbokk yi jigéen bu ci bëgg a mucc ci mbugal mii na dem jàngi nan la ñuy sangoo farata ba noppi mu koy jëfe nag. te itam yemu ca waaye dañ daan foowee julli daawuñu julli daal. kon jigéen ñi nga xam ne daawuñu sangu farata daawuñu julli ñoom la ñuy jël seen ñaari tànk indi ko ba ca seen ween ya ñu yeew ko ca jël seeni loxo aj ko ba ca bopp ba ñu yeew ranger ci seeni yaram ay jiit ak i jaan ñu leen di fett ak a màtt. mooy jigéen ñi daawul sangu farata ak jigéen ñi daawul julli. am beneen jigéen boo xam ne dañu soppali bopp bi boppu mbaam xuux yaram wa ñu soppali ko yaramu mbaam sëf. mbokk yi jigéen bi jooju lu mu daan def mooy jigéen ñi nga xam ne dañ daan rambaaj ak a fen diggante bu rafet ñu wax ca lu ñaaw ay mbokk yi ànd bu neex ñu wax ba tàqale leen dëkkandoo yu déggoo ñu wax ba féewale leen te lañuy wax yépp ay sos lañu doon ay sos lay doon dara du ca dëgg. ñoom lañu jël soppali seen bopp ba boppu mbaam xuux seen yaram ya yarami mbaam sëf. mbokk yi kon loola lu doy waar la. ak kanaat mu ne am na jigéen goo xam ne dañoo soppali yaram wa yaramu dawkat nag mooy xaj mooy chien dawkat kalbu. safara sa di dugg ca gémmiñam jaar ca dënn ba lakk organe yi jaar ca biir ba lakk butit yeeg mbàq yi di génne ci suufam. ñu ne ay waay jigéen kii lu mu doon def mu ne mooy jigéen ñi nga xam ne macha allah dañ doon iñaan dañoo doon ñoo xam ne ñu mën a iñaan lañu te luñ defal seen jëkkër nag wax ko buñ defalee seen jëkkër yow de barki démb amoo fi woon dépense maa la jàppale ba nga am dépense yow de bi nga may takk sa dara matutoon ak lan di iñaan lu ñu gis kaneen am ko rek ñu iñaan ñu ñee ko di ko wax seen jëkkër ne diw sax de am na lal buy jar 1 million teeg maa jëndal bu mel noonu diw de armoire am ba boo ko gisee
800 000 lay jar jëndal ma bu mel noonu jigéen ñooñu nga xam ne daal benn luñ defal seen jëkkër chantage ko beneen bi itam luñ gis kaneen am ko ñu ñee ko ca ñëw ci seen jëkkër di jàmbat naan ko dañoo bëgg a am lu mel ne la diw am ñoom lañ bugale noonu kon mbokk yi mbugal yaa ngoog jigéen ñaa ngoog ku ci bokk na ko jéem a bàyyi te tuub képp ku ci bokkutoon na jéem a góorgóorlu te xam ne àdduna saxul lu muy yàgg-yàgg dañuy faatu te nit day war nay sóoraale bu baax te daay bu yàgg ba ca bàmmeel war nay sóoraale bu baax bis ba nga xam ne ca la ak ruuxam di tàqalikoo gi yaramam mu noppee noyyi noppee yëngu ñu sang ko gasal ko suul ko dama ne doggali ak dooñ wax dëgg yàlla dëddu diine xaju fi diggante doggali ak dooñ dëgg-dëgg wala diggante dooñ ndax dooñay njëkk ab liir lañuy dooñ ab néew lañuy doggali kon diggante dooñ ak doggali dëddu diine xaju fi diggante naar bi ak néew bi naya jaamu yàlla xaju ci foofu lañ leen di tàggoo di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaatal xeltu yin ñëw leen ngeen abonné